Sëñ Tuubaa gi nekk fii si Gànnaar waaw Sëñ Tuubaa ko jar barke borom Tuubaa dëgg la de Sëriñ Tuubaa woote Sëriñ Tuubaa woote Sëriñ Tuubaa Mbàkke woote kenn la kenn la kenn la ay waay Sëriñ Tuubaa kenn la waay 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 ay waay Sëriñ Tuubaa di mën a gis gaw ñu Sëñ Tuubaa dong ñor ci la ñuy xëy ci la ñuy gont barke borom Tuubaa di ñaan ñu dem ci jàmm ak salaam ñëw ci jàmm ak salaam ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg lool te wér moom tax ma ne sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne ku taxal moom mu taxal la yàlla te biñ ko taxamtikoo daan taxalikoo lu bon taxaw lu baax sëriñ Basiru jur ko bu Basiru ak Asiru ñu assuré yoonu murid assuré l'islam kon bu dee Basiru yóbbu ba ca Touba dëgg la ciy basang soral la masé demoo ngara mbasé mas mu ñëw teggale te lu ñëw nga mat ca mu jël Abdul Akim mu àgg egg ba ko àgg mënoo àgg mu àggale la ngir mun taxaa mu taxal ñu Bàmba taxal ñu yàlla ñu taxamtiku ko taxaw ak moom buñ taxaw ak waa Tiwaawan kenn du waxati waaw kon Sëñ Tuubaa rek ñu ñor ak Sëñ Muntaxa Foridan doon so tin hinda sarsara hamdi wa sugri lima kulli bisara laridan dana sa tin hinda sarsara ludana hibarid wanin bila sukhatin مسغاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكربة من الأرض أنه فيه عجم من سارا إن الذين إلى سرسار خرقسدو زيارة الفرخ دارين أو سارا bismillahi rahmaani rahim ansi billahi inna walillah jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul jërëjëfe ki nga xamante ne moo julli woon ci géej gi jërëjëfe ki nga xamante ne moo jote woon ngërëm fii ji Gànnaar ñu war a jëm tey jii ci alxamis ci ngoon war a dem Salsaara dëkk bi nga xamante fi la Sëñ Tuubaa taalife woon xasida hamdi wa sukri man kulli bi saara la wóori doon sotti inda Salsaara kon ñu war a xam ne war nañ faa wane ab yar akub teggin akub murite gu wér a wér di sant nag ki nu àndal muy sunu jëriñ Sëñ Njaga di ko ñaanal yàlla mu àggale jàmm liggéey bi mu liggéeyal nar a liggéey Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa sant bu baax Cheikh Abdoulaye Yakhim TV ñu ñaan ci yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa yàlla na télé bi sax dàkk ci Cheikh barkeb Cheikh Abdoulaye Yakhim barkeb Tuhfatu Mutadarrihin barkeb hamdi wa sukri man kulli bihi saara mbokk taaliba yëpp ñu ngi nii nag ñu ngi ànd ak kuréelu xasida gi ànd ak ku mel ne ku naan yaa Fatmata Sooxa ànd ak soxna Fasila ànd ak soxna Xadi Sekk mboolem kuréel gi rek ñu ngi ànd ak ñoom góor yàlla yi soxna yi ñoom ñëpp ñu ngi ne taxaw laxasaayu ni sëriñ bi yow rek la jërëjëfati borom Touba jërëjëfa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul sant rek macha allah di kontaan ci bis bi rek depuis altine ba léegi ñu ngi fi fas yéene départ dem Salsaara ci dëkkub Ahmadou Bamba Xaadim Rasul suñu yaakaar tey ak ëllëg comme ni nga ko waxee rek te xasida am dil wa sukri li man kullu bihi saara la wooli dan doona sooti inna Salsaara la woo sa naari waa ni wan naa bila suqaati musxaadali min ba nii day naa ni aw saara macha allah sunu sang boobu fu ñu ko yóbbu sunu soñoon fépp fu mu jaaree dina fa teg sunu tànk barkeelu ca macha allah doon so tin hinda sarsara hamdi wa sukri lima kulli bisara laridan dana sa tin hinda sarsara ludana hibarid wanin bila sukhatin مسغاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكربة من الأرض أنه فيه عجم من سارا إن الذين إلى سرسار خرقسدو زيارة الفرخ دارين أو سارا dan doon so tin hinda sarsara hamdi wa sukri
وعن بلا سخات مسقاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من الأرض أنه فيه أجم من سارا إن الذين إلى سرسار gis nga mbokk taalibe yi ñu ngi nii macha allah sant nañu bu baax gis nga oto yaa ngi nii fas yéene dugg dem fële si Sarsara gis nga macha allah gis nga yëpp ay L200 la yoo xam ne murid Serigne Touba yi ren la ñu tuddee ko Serigne Abdou Lahad Mbacké macha allah murid yaa ngi nii fii si buntu kër Serigne Touba gi nekk fii si Gànnaar di sant Serigne Touba bu baax ndax lii rek day wane ni Serigne Touba amul morom barke borom Touba lii dafay wane waaw macha allah sant nañu bu baax a baax a baax a baax waaw di sant Serigne Touba bu baax macha allah lii da lay wan ni ku tedd ki amul morom macha allah ñu ngi fii si buntu kër Serigne Touba gi ak télévision bi di Yakhine TV tey si le 23 avril 2026 ñu fas yéene dem Sarsara waaw tey si le 22 waaw tey le 23 waaw macha allah kon nag ñu ngi nii mbokk taaliba yaa ngi nii taxawaay baa ngi nii lii mooy Serigne Touba macha allah fii buntu kër Serigne Touba gi nekk fii si Gànnaar waaw Serigne Touba ko jar barke borom Touba dëgg la de Serigne Touba woote Serigne Touba woote Serigne Touba Mbacké woote kenn la kenn la kenn la ay waay Serigne Touba kenn la waay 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 ay waay Serigne Touba dem na géej ga waay Serigne Touba jëli sa géej ga Serigne Touba jëli sa géej ga bu dul nag moom kenn du xam yoon wi dëgg la macha allah yaay booy si kaddu yi daanu na leer macha allah murid yaa ngi nii nekk fii si kër Serigne Touba fii si Nouakchott nekk fii 5e waa télévision Yakhine TV gis nañu taxawaay bi kër gaa ngi nii fii mooy kër Serigne Touba bi nekk fii si Mauritanie gis nga départ bi macha allah sant nañ Serigne Touba baax a baax a baax a baax a baax di ñaanal Serigne Sidi Gànnaar ibnu Serigne Mourtada Mbacké yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér ñu ngi nii si convoi bi di waajal dem Sarsara si année 2026 macha allah kon nag gis nga mbooloo mi ñu ngi sant nag sant nañ Serigne Touba baax na depuis boobu ba tey ñu ngi si liggéey bi gis nga mbokk taalibe yi ñu nekkoon si waañ soxna maa lay siyaar naam Thiam ñu ngi nii délégation bi Cheikh yi maa ngi leen di siyaar yaay booy ñu ngi leen di siyaar baax macha allah waaw yéen a ngi wàcc macha allah borom restaurant nekk fii si Nouakchott moom wax dëgg yàlla teranga yi moom saa su ne moo koy jox waa Sénégal ñu rawatina suñu jëm yi ànd koog ak njabootam macha allah Cheikh yi sama jarbaat yi macha allah di ñaanal ñëpp jàmm nag si barke Cheikhul Khadim yaay booy yàlla na ñëpp am jàmm gis nga mbooloo mi ñu ngi si délégation bi ñu topp nii boobu ba tey fas yéene liggéeyal Serigne Touba waaw soxna Ada sama jarbaat macha allah yow yaay si wàccaay bi Cheikh yàlla bi sama ñaari jarbaat yi macha allah ñu ngi noonu kon nag ñu ngi fii kër Serigne Touba yi macha allah waaw gis nga waaw xaw ma jël sama jarbaat yi macha allah waaw kon yéen a ngi si wàccaay bi Cheikh yàlla yi waaw macha allah wax dëgg yàlla Cheikh yi moom samay jarbaat lañu at bu jot seen kër ak fenn lañu wàcc si restaurant bi si waajuram bu jigéen soxna Marème Thiam nekk fii si Nouakchott gis nga mbokk taalibe yi macha allah gis nga leen liggéey baa ngi noonu ñu ngi sant Serigne Touba bu baax waaw ñu ngi sant bu baax a baax waaw day mel ni nag sant nañu daal sant nañu waaw kii mooy jëriñ Ndiaga Sow nekk murid Serigne Touba nga xam ni wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet jëriñ tey noo gisee wàccaay bi nii mbooloo mi nga gis macha allah. waaw sant yàlla rek moom wàccaay moom ñu ngi nii rek ñu sant yàlla bu baax a baax chaque année nii lañ koy defee rek di àndandoo ñu ñëpp rek di dem Sarsara di ziare ji di ñaan yàlla yóbbu ñu si jàmm yàgg si jàmm di ñaan tamit suñu borom dafal ñu tawfiq bu yaatu ba lépp loo xam ne moom lañ fay sàkk ñu am lu kawe suñu jot si loolu la mag ngi doon jóge Sénégal dañ ñëw di daw di fekk Serigne Touba Sarsara tawfiq googu ak xéewal yooyu nga xam ne bu musaan Serigne Touba defal leen ko loolu yàlla nañ topp yàlla nañ fi jële loolu wante tamit di ñaan suñu réew muy Sénégal suñu borom dafa jàmm wante dëkk bii di Mauritanie tamit suñu borom dafa jàmm ak salaam wante tamit di ñaan adduna bi yëpp am jàmm ndax jàmm moom bu amee lépp neex kon dañuy ñaan suñu borom def si adduna bi jàmm ak salaam
bis bi ñi nga xam ne moom la ñuy waaj def muy ziar bi mën na lépp attan na lépp yàlla na ko yàlla def yàq ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziar waa daayira Sarsara Touba Kees ak mbooloo yi nga xam ne moom la ñu àndal kuréel fédération bi yëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom dolli ñu jàmm di wax ñu teew ay ati di ko àndandoo du ko defee nii rek di sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa rek jërëjëf. waaw mooy jëwriñu Thiès muy Touba Thiès daara Sarsara bi moom mooy Serigne Ndiaga Sow wax dëgg yàlla gis nañu taxawaay bi gis nga mbokk taalibe yi ñu ngi fii di nekk si wàccaay bi macha allah di sant Serigne Touba bu baax ndax lii Serigne Touba rek moo ko mën si jaam yi nga xam ni fee ñu jógee si réew yi sorente ko ñuy Sénégal ñuy jógee si yeneen réew yi ñëw pour liggéeyal Serigne Touba fii si Sarsara ndax màggal gi saa su ne da ngay wan ni màggalu jaayante la ndax bu doon màggal goo xam ni maanaam sori na sori goo xam ne daal ab jaayante dëgg moo tax moo la fay yóbbu kon nag bu ñu suñ Touba dimbalee boole ñu si mbooloo mi kon dañuy santaat Serigne Touba bu baax gis nga mbokk taalibe yi gis nga leen macha allah waaw lii lépp si Serigne Touba la lii lépp Serigne Touba la waaw lii lépp Serigne Touba la macha allah kon sant nañ Serigne Touba baax a baax a baax a baax waaw jërëjëf yéen foo leen jógee ak fan ngeen ban daara ngeen bokk. waaw Mouride ñu ngi lay siyaar baax di la ndokkeel di am mbégte kontante ci kaddu gi ñu jox ci bis bi nga xam ni ñu ngi waajal ñu ngi fii ci résidence Cheikhoul Khadim ci kër Serigne Touba gi ci Mauritanie war a départ fii dem Nouakchott fële Sarsara ñebe ko ci tànk ya nga xam ni fële Serigne bi demoon ba yeneen bi jox ko fa werd Mahfous Serigne bi nag ñun nag ay Sénégalais lañ waaye dañoo nekk fii ci dëkk bi di yëngu bis bi nag at bu jot bu ñëwee dañuy mobiliser dem foofu Sarsara ziyaare ji Serigne bi ndax Serigne bi dafa tënk bayit boo nga xam ni fépp ab jullit nekk dégg bayit boobu rek war ngaa déplacement mu jaral la nga jóg dem siyaare ji Serigne bi foofu ca Sarsara ndax dañu woon mag ñi képp ku ma fa fekk rek tàggalikoo nga ak bàkkaar yi àdduna ak àllaaxira ci la tënki woon bayit wa ne inna lasina ila Sarsara xas-xasadoo siyaarati faaraxu daara yi ni aw saara kon daal bayit boobu ku dégg suñu audio bi suñu kàddu gi rek yàlla na nga dugg ci bayit boobu yàlla na nga tàqalikoo ak bàkkaar yi àdduna ak àllaaxira yàlla nañ ko fa yàgg fekke yàgg ko teewe ci barke Cheikhul Khadim jazakumullahu xayra macha allah jëwriñ kàddu yi rafet na lii mënu woon ñàkk ndax Serigne Touba day kenn Serigne Touba li ko yàlla defal Dakar ber ndax tey si Nouakchott boo xoolee ñëpp yëg ni njabootu Serigne Touba gi ñu ngi si wàccaay bi gis nga waa Thiès yi ñu ngi nii seen délégation bi ñu ngi nii waa Thiès jëwriñ ñoom ñëpp ñu ngi fii délégation Thiès bi macha allah ñoom soxna Diarra soxna Ndordi ñoom ñu ngi noonu macha allah nekk ay jàmbaar nekk ay soxna waaye ay jàmbaar Serigne Touba lañ yoo xam ni wax dëgg yàlla gis nañu taxawaay bi waaye yàlla leen yàlla fay soxna Diarra soxna Ndordi gis nga leen waaw sant rek jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu wasila Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu suñu yaakaar te ëllëg moom mi nga xam ne tey jii moo nu defi Baye Fall jërëjëf Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu waaye jërëjëf yaakaari jaam ñi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha doomi maam soxna Jaara bu sa jooju ki nga xamante ne ba liggéey ba méttee ba yen ba diisee ba l'islam tumuranke moo siggal l'islam moo dundal alquran moo liggéeyal yàlla tey jii ba suñu borom jox ko tey jii ci Sarsara ñu war faa dem di màggali ngir yàlla yonent bi Serigne Touba Mbacké yàlla suñu borom faj ci aajo jaam yëpp zaahir ak baatin barke Cheikhul Khadim. macha allah kooku mooy soxna Diarra macha allah ñu ngi doon si convoi gi comme mbokk taalibe yi rek liñ koy defee macha allah ñu ngi fii si liggéey bi fii si kër Serigne Touba gi nekk fii si Nouakchott boo gisee tey dëkk bi macha allah da ngay gis oto yi maam circulation bi lii màggalu Serigne Touba ba màggal Serigne Touba nga koy am macha allah moo tax nag kon dañuy santaat Serigne Touba bu baax rek di ñaan si barke Cheikhul Khadim lii ñu def maam yàgg koo def te yàgg koo mën ndax boo xoolee tey Nouakchott tey jii nga gis ñëpp xam na ni Serigne Touba amul morom barke Cheikh Fall ñëpp murit yi waaw ñi moom délégation Thiès yi la borom kàngoo yi Baye Fall yi maa leen di siyaar baax a baax a baax a baax Cheikh Ngounde waaw kenn xamee la de jërëjëf murit Serigne Touba yi jërëjëf gis nga naar yi boo gisee maanaam situation dëkk bi rek da ngay xam ni yëpp na ni Serigne Touba amul morom barke Cheikh Fall gisee woon naa ni circulation bi ñëpp ñu ngi nekk si liggéey bi ñëpp macha allah sant nañu daal sant nañu te ki ñu ko jaral mooy Serigne Touba gisoo
L200 yi mat na plus de 100 et quelques yoo xam ni nekk na si ay L200 yoo xam ni programmé nañ ko pour liggéeyal Serigne Touba kon lii da lay firndeel ni Serigne Touba amul morom waaw lii moom day firndeel loolu bu baax a baax a baax gis nga naar yi yor convoi bi ñoom ñu ngi noonu ñooy dawal oto yi pour fas yéene dem Sarsara soo tourné rek da ngay xam ni Serigne Touba amul morom waaw macha allah kon dañuy santaat bu baax rek dañuy santaat Serigne Touba bu baax a baax yëpp oto L200 boo gis rek maanaam da ngay xam ni ñu ngi war a dem Sarsara te oto yi ñoo ñu war a yóbbu si désert bi te oto yi ñoom naar yi wax dëgg yàlla dañuy siy gis taxawaay bi ñu siy am si pour yóbbu ñu fee sa dëkk bu tedd ba di Sarsara kon nag gis nga ñu ngi si kër Serigne Touba gi nekk fii si Mauritanie waaw macha allah mbokk taaliba yaa ngi nii foo xalaat rek ak foo tourné waaw Umu Xayri Jeng moom mooy borom Mauritanie fii la dëkk sama jigéen la sama xarit la waaw Umu Xayri ana sa kii bi ana sa ato bi Umu Xayri macha allah waaw mu ngi noonu waaw est-ce que mooy ana sa jëwriñ maa ngi ziar waaw sër maa ngi ziar baax waaw macha allah waaw moom loo yëg si bis bi waaw léegi man maa ngi dem waaw bismillah barki borom Tuba mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziar baax di jiite ci ñëw bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wér ci barki Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo ngi nii ci buntu kër ci Sëñ Touba gi 5e di waaj ñi ngir bëgg a dem Sarsara tey jii le 23 la ñuy départ suba le 24 di màggal ci kon ñoo ngi nii di waaj pour départ liggéey bi nga xamante ne nag doon nañ ko def muy glace geeg ndox mi ngi nii glace gaa ngi nii ñaari ki lañ jël pick-up lañ jël yoo xamante ne mi ngi fees dell ak ndox ak glace dañoo war a continuer nii pour jot ndox mi glace gi moom chargé nañ ko ci ñaari pick-up yi ba noppi léegi tamit dañoo war a départ nii pour dem jëli ndox mi pour nag soog a mën a départ pour dem Sarsara waaw di ñaan yàlla nañu daje bayit bi sëriñ bi di wax naan inna lazina ila Sarsara xat xasado siarati faraxu daarin awsar di ñaanal sëriñ si di gànnaar yàlla suñu borom bàyyi ko fi yàggal ko fi lool te mu wér ci barke ci Cheikhul Khadim macha allah jëwriñ macha allah gis nañ sa taxawaay si liggéey sëriñ Touba gi kon nag mbokk taalibe yi ba tey ñu ngi si liggéey bi yaa ngi gis gànnaar naar yi macha allah gis nga leen waaw bu te macha allah gis nga naar yi ñoom ñu ngi taxaw si tali bi fa séedee may circulation bi maanaam pour mu bañ a saturé waaw lii lépp fee la jëm waaw barke borom Touba lii lépp da lay firndeel nii rek macha allah Serigne Touba amul morom waaw mbaam gileem gi Sarsara la jëm waaw ñu ñëw ko bii si buntu kër Serigne Touba gi macha allah. kon nag xam naa dañuy toppaat yoon bi rek comme ni ñu ko def gisoo fii gànnaar tey jii moom circulation bu gëj a am moo fi am waaw ndax pick-up bi rek pick-up boo gis rek jàppal ni si liggéey bi moo ko tax a jug muy fas yéene dem fële sa Sarsara kon nag santaat nañ Serigne Touba bu baax Yakhine TV la chaîne de la certitude lii rek lañ koy toppee te lii rek lañ koy àndee te lii la ñuy ñaan si barke Cheikhul Khadim ñu yàgg ko teewee si doole Maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag convoi boo gisee L200 yi ngay gis muy pick-up yi ñoom ñëpp plus de 100 et quelques pick-up yoo xam ne dinañ déplacé wu fii yóbbu mbooloo mi fee sa Sarsara te gis na soxna Kame moom gis nañ ko macha allah si liggéey bi taxawaay bi am na solo macha allah murid Serigne Touba yaa ngi nii di santaat bu baax Baye Fall jërëjëf Baye Fall waaw jërëjëf Serigne Touba kenn Serigne Touba kenn Ahmadou Khadim waaw lii lépp si délégation bi war a dem fële la incha allah kon nag Yakhine TV moo lay wan lépp loo xam ne rek bëgg nga koo xam si màggal gi wax dëgg yàlla gisoo convoi baa ngi nii macha allah waaw Sarsara rek naka saa waaw gars yi asubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant képp ko nga xam ne si ne rek jóge nga Sénégal ñëw fii nii ndax bis bu rek tax laa jóg ñoo ngi ñaan nag ñu dem si jàmm ñëw si jàmm ci barke Serigne Saliou Mbacké wallahi kay wax dëgg yàlla bëgg nañ macha allah kontaan nañ jaajëf ku baax ñu ngi siyaar bu baax waaw ñu suñ tuwaa donguñ ñor ci la ñuy xëy ci la ñuy gont barke borom Tuubaa di ñaan
ñu dem ci jàmm ak salaam ñëw ci jàmm ak salaam ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg lool te wér moom tax ma ne sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne ku taxal moom mu taxal la yàlla te biñ ko taxamti ko dan taxaliko lu bon taxaw lu baax sëriñ Basiru jur ko di Basiru ak Asiru ñu assuré yoonu murid assuré l'islam kon bu dee Basiru yóbbu ba ca Touba dëgg la ciy basang soral la masé damoo ngara masé mas mu ñëw teggale te lu ñëw nga mat ca mu jël Abdul Hakim mu àgg egg ba ko àgg mënoo àgg mu àggale la ngir Muntaxa mu taxal ñu Bàmba taxal ñu yàlla ñu taxamti ko taxaw ak moom buñ taxaw ak waa Tiwaawan kenn du waxati waaw kon suñ Tuubaa rek ñu ñor ak suñu Muntaxa waaw Mouride li nga wax yéeme na te macha allah neex na dégg neex na si xol yëfi Mouride nga def barke Maam Cheikh Fall waaw macha allah di si ñaanal nag soxna Saybata Aidara yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér waaw gis nga piquet bi ba tey mi ngi nii délégation bi war a dem Mouride yaa ngi nii gis nga piquet bi foo tourné da ngay gis mbooloo mi macha allah gis nga naar yi mbokk taalibe yi sunu mbokk naar yi ñoo ñu war a yóbbu fële incha allah waaw kon nii la nii liggéey bi nii la daal nii la délégation bi gis nga fii ba fële foo tourné yëpp ay piquet la macha allah te lii day wane ni Serigne Touba moo jaral jaami lépp loo xam ni rek maam dañ koy jaayante jëmale ko si moom duñ ko yëkk kon Yakhine TV la chaîne de la certitude nekk fii si kër Serigne Touba fii si Mauritanie ki nekkoon si kàddu yi monsieur Abdoulaye Yakhine Niang di ñaan Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké yàgg fi loolu tànn ngi wér jërë ngeen jëf دون صوت هند سرسارا حمدي وزغري لما كل بسارا لا ردان دون صوت هند سرسارا لودنا يبرد وعن بلا سخط مصغد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من الأرض أنه فيه عجم من سارا إن الذين إلى سرسار خرق سدو زيارة موردا دون صوت هند سرسارا حمدي وزغري لما كل بسارا لا ردان دون صوت هند سرسارا لودنا يبرد وعن بلا سخط مصغد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من الأرض أنه فيه عجم من سارا إن الذين إلى سرسار خرق سدو زيارة موردا دون صوت هند سرسارا حمدي وزغري لما كل بسارا لا ردان دون صوت هند سرسارا لودنا يبرد وعن بلا سخط مصغد لي من بني ديمان أنصارا